C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu بلو في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار قلبي له في تعب الجسم تكرار لأن للخدا نور جرار يلوم جسمي دأبا في الجلاس بلا علم ولا عمل ونفس خرار ما زال للخير يدعو ويجبو ولسعادتنا بلوى وقرار يلوم وهو في خير وفي كبل بإذن ربي والمحبوس نورار خدوك جسمي عما القلب يملبها من المناخب تزويف وإسرائيل فاليوم واجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أبناه غفار لغفر ذنوبي وفكك كبلاء بمن علي للترك زورها بمن يخاطبني في زور رودتي بيتان من خول من بالعرف أمار بمن يخاطبني في زور رودتي بيتان من خول من بالعرف أمار زرمت لبو إن شتت بك الدار وعلى من دونه سهل ووار لا يمنعك بود من زيارتي إن المحب لمن يهواه سوار اتخذتكم قولي ومن عمله ومن جميع الذي
قد كنت أختار واجهت وجهي واجهت وجهي واجهت وجهي وجهت وجهي وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوز عما بوزار هب لي بفضلك يا واب يا ملك كوني لديك كمن بالروي زوار بجاي من عيسما سادات خاربوا شمس تخارب وفيزا يخمار بجاي من حيثما سادات خاربوا شمس تخارب وفيزا يخمار أوما عنده في مارا بشر بار علي بار ونار لبدي نور عظيم يسنار به لكن إذا لم يكن لي شمس يسار للخصب طول لدى إلا نصرت لكن إذا فول لم تنبت أشجار يكون للبير ماء زاب مشربه لكن من خليج البر يخسر أجل ماء ولا كالباب منسجما ولا تجار الندى بالماء يمتار ذاك المراش الذي أرجو نجاة به دنيا أخرى فليتي هول جار والذي قد جسمي عن زيارتي لكن لساني لو كالقلب زوار لو علي لوجه الله دين سنن مساسن كل عام يوم يختار ونجيب الجفاء واسبق الخطيب وخلقي حين تشجع واسعار ولا يجي من سبيل إفلاخ والبلغاء بسجي واشير مما هذا المسار الفساد توار بسلام وليس يدرك بالأكواب تيار كما يسان والبوزير خبره وكل مشير نار وأسرار شكر الذاكرين في بشر سائرين على صراط شيخ الخديم في البحر بسم الله باقي الخديم لموسى بن عثمان تبا علي يا رحمن قال موسى خادم الخديم لمن حوى تقدم الخديم من داره تبا
بمبكي باري خالق البرايا الباري خرات يا سفي سامي أسر لخيمة المختار في شهر سفر خنا يقول خوف دار المنان بابا بني بيسيج ريو مي بيناني سيغ موسى ني مريد خنا يقول خوف دار المنان باي دام ba Seex Bamba ngi bisee géej réew mépp yi naani Sëñ Musaa ne ci ñetti fan ciw kori raw Tabaski daam la ni jalañ ñu naawa ko jaaril Mbàkke walaahu yadu ila daari salaam moom la Bamba wax ñépp ni muut duuna malaam Sëriñ Musaa ne walaaw yadduxo ila daari salaam moom la Bamba wax ñépp ni muut duuna malaam mu daal di jaar Daaru Salaam maam Cheikh Anta berneel ko moomaat la mel ni jant Sëñ Musaa ne ca moomaat lan fa yebal si mbaaxaan mu wàcc Mbàkke mooy boromi caaxaan Cheikh Bamba yónni fa Cernook Cheikh Anta ba nu demee mbaaxaan waxul nu gontu sagub Cheikh mënu be xabaanaay ma mi bàyyi badarey Sëñ Musaa ne ca mooma at lan fa yebal si mbaaxaan mu wàcc Mbàkke mooy boromi caaxaan Cheikh Bamba yónni fa Cernook maam Cheikh Anta ba nu demee mbaaxaan waxul nu gontu Sëñ Musaa ne Cheikh Bamba yónni waat Sëriñ Mor Maane bam laa toggontu Bamba jóg mooy waane keroog la Cheikh Bamba daldi war fasam waa maam Cerno Birahim santu ko garante ruuga sagub Cheikh mënu be xabaana yey ba nu demee Sëñ Musaa ne ba nu demee ba yegg taaxi Mbàkke si kër sa jolle noone daa di ñakki si Bamba laaj ku mokkaloon si ndiidi sëriñ ma ko jamay ni man muriidi mu ne ko bismillaahi xul yàlla bil musawa si ndiidi ngir i daawu Sëñ Musaa ne ba mu yegsee wa damiran di baamu daam ni ko doy na wuuway laa taamu kënu ko takk na fital samay noon borom Tuubaa nee na mami Sëriñ Amsatu Mbàkke soo yi boo nee na baay daam li may wax nag Sëñ Musaa kaa ko wax te moo ko fekkee ba Sëñ Tuubaa wooloo mbaaxaan lànk sëriñ bi jugal boppam Seex Bamba ku mokkaloon sin diidi ndeysaan sëriñ ma ko jambay ni man muriidi mu ni ko bismillaahi xul yàlla waay baay daam bil musawa sindi di ngir si daaw
ba mu yegsee wa damiran di baamu borom Tuuba ni ko doy na waaway la taamu sëriñu Seex Ibra Faal nee na kënu ko takk na fital samay noon bàyyi sëriñ Saali woon kun fa yakkoonu la faral subaak ngoon te ku na mën ko nu waxaade lii kun xar baax moo man xërëm man Bamba nduróowu mag kenn Seex Bamba nee na ku ne man ko nu waxaade lii kun xar baax man xërëm man daam nduróowu mag kenn Seex Bamba wàcc daal di woolu mbaaxaan Sëriñ Musaa nee na sangu Seex Balla Faali Jeng wàcc daal di woolu mbaaxaane bàjj ba tiit ni daal lu fi wa jaaxaan mu ne ko waxoon naa la mbaaxaan waxoon naa la mbaaxaan waxoon naa la Seex Bamba wàcc daal di woolu mbaaxaan nan ko mbaaxaan waxoon naa la boo amee looy wax ko Cerno mbaa Seex du ma sa morom mbaaxaan man yàlla buur balay jeex jalaaja ak jamaal ji wër jëmam ja baay daa muy saf malaaka boole ko jëmam ja sagum Seex mu nu be xabaanaay maami baay ba daree wooy ba daree jalal jaa ak jamaal ja keroog ñoo waroon jëmam ja muy saf malaaka xaadim boole ko jëmam ja soldat sa ak sandarma yaak ñay garde di ko lijjanti xaadim mel ni gaynde borom Tuuba moom li mu doon umpu na nit ndeysaan li mu jaaxal mooy li mu nuru nit te mu sa jëf moom jëfi nit kenn du doomi maam jaara nuru nga yàlla aw defin moo du mbakki nuru yeneen ba aw doxin de su la xam yow daam di su la miin yàlla nga yow mi nuru nit Seex Bamba mi li war ci moom ñu jaamu ko ndax xam naa ëllëg ku gis borom ba gis nga ko ka yónne woon bindoon njëkkoon te mu jëkkoo ko kaa di daam yow boo xamul ma wax la ko Seex Bamba mi li war ci moom nu xam le ko kem nin ci xam de xam ko buur ma yewu ko Seex Bamba mi am xel du rëy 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 ba takk ko xanaa nga laaj ko Seex Ibra Faale mu wax la ko mami Moodu Fallu Faale Moodu yaay Aminataay borom ñaari baay Faale mami Sëriñ Seex Ndigal Faal ise ji faati penda damel ma sama yaayam Faal Bamba buri ñeeme buri ñeeme ji dinaa ko xanaa ñu ngi doon gis ma def ko ku seetal yàlla rek bu ngeen ma xamee man ne ci dëkk bi ba léegi tey ngeen di doog a gis ma dëgg am njàng yoro ji di laaj addi dëgg na dëgg seetal leen ma gis Sëñ Tuubaa kon nag benn baat képp laa ci teg ki nga xam ne nii adduna bi fii de coono bëri na ku ne di yëngu waaye Sëñ Tuubaa képp la barke Cheikh Ibrahima Fall li coow yi bëri bëri ku ne nga yëngal nag ku ne di taf jëmale sa boor ak a wax ak a duufal waaye Sëñ Tuubaa képp la woy wi mu doon woy Sëñ Tuubaa képp ko yelloo keneen ku dul Sëñ Tuubaa mënoo dégg Bamba buri ñeewe nofel Omar bun Xattaab bay sama me la si kaa bi ngoone jeey sëy na bu mbala nu mekkan balaago moom i daba naar yaa yóbbu ñi bi kër baayam Cheikh Ibra Fall bakar waqi sar maarami bakar daara maar xujal Muhammadu Rokhaya Faalay baay ba Cheikh Ibra Faalay
yow ku la gëm àdduna coona am jeex na yawmal xiyaamati day mucc lii de neex na Cheikh Ibra Faal lak dëgg gay faal mi nu boole faraxate ca ñaar ndéem bokkewul ak may sa big ak ma faal ma nu boole faraxate ca ñaar ndéemey Cheikh Ibra Faal amaana waay weddi ko ngir ëw jàngame faal tukk ko sut fuuf jibulu lii day naa gëm kon faaloo yàllaay ne leen faale Cheikh Ibra Faal ma way naa la suma xëyee baak naa la balaa dara naaw ay boy yow de sama yaay bul di jooy sama baay booy bul di jooy Baay Faal bi jaamu Yàlla suma xëy baak naa la balaa dara naaw jërëjëf maa ngi tudd bu baax binna saalihaat yaa ngi weet ndax gisun kanu mi noon yow la nu yéenam Sëriñ Saaliw jugal taxaw ñu ko Sëriñ Saaliw waaw waaw gisun kanu mi noon yow la nu yéenam Sëriñ Saaliw ñi binna saalihaat yaa ngi weet ndax gisun kanu mi noon yow la nu meenam Sëriñ Saaliw jébbil naa ku bëgg Sëriñ Saaliw jébbil naa xaw ma dal ko na tokki kon yow la nu waaw Sëriñ Saaliw doo fekke fu ñuy neewale balaa yaa koy taaw na du ak si ci jaam ni diinu aare ka diinu yee ci Sëriñ Saaliw waaw waaw ndeysaan Sëriñ Saaliw de ba aliya sëñ ci fa daara ya yóbbu fa donga ya boobee ba tey xel ko ay dafay gën kenn du Sëriñ Saaliw ku bëgg Sëriñ Saaliw defal ni sa loxo kadu mi yow la nu Baay Sall ñun ndaw ñi duñ la fàtte ndax musuloo ñëw fàtte ndax yaa nu féete woon bëgguñu loole te yaram noo kenn du Sëriñ Saaliw ku bëgg Sëriñ Saaliw waaw waaw kadu mi yow la nu Sëriñ Saaliw ana ñi ko bëgg yéen wane wu leen ana soppay Sëriñ Saaliw man gisuma leen ana soppay Baay Faal yéen wane wu leen yéen ñi bëgg Sëriñ Saaliw ay wane wu leen Sëriñ Saaliw fu ngeen ko def ci biir xol bi yéen fu ngeen ko def nee leen fii ci biir xol bi yéen fu ngeen ko def nee leen fii ci biir xol bi def leen ko ci xol yee def leen ko ci xol yee Baay Sall yaa bëri doole Baay Sall yaa bëri doole Baay Sall yaa bëri doole Sëriñ Saaliw ñi binna saalihaat yaa ngi weer gisul kanu meenam yow la nu meenam léegi ma ñëw sëñ Mamor moo yónni maam Cerno ni ko na woyal Sëriñ Saaliw soxna yi ak Baay Faal yi léegi li may tëjee ci 30 secondes mooy borom jannatu rek laa bëgg ñu aw ko
ku ko aw yàlla nga dund téeméeri at xam nga fii dama fee ñëwee pas-pas barke alxuraan wax naa ko Talla Niang wax naa ko sëñ Fallou Gueye jantal Mara doon xool programme ñu ne ma est-ce que duñ njëkkee fee ma ni leen kee ñoo bokk sëñ Tuubaa waaye day TikTok moom lay liggéey te kii ñoo bokk sëñ Tuubaa xasida yi billaahi lazi te lu ma gëm la barke alxuraanul karim moo tax bu dul woon li ma fi def ñetti waxtu ban woo ma fee kon damay toog ak yow ba fajar ndax yow xam nga ni dama laa bëgg te ñi ngay àndal xam nañ ko barke borom Tuubaa léegi li ma bëgg ñu awu ko rek mooy borom jannatu maa ku ko aw yàlla nga doon milliardaire ci doole sëñ Tuubaa borom jannatu rek laa bëgg su ma nee ànd nañu ak Sëriñ Saaliw borom jannatu dégg ngeen ma maa ngi ñaan ku gën a koy la baat loo yóotu rek yàlla na la ko Sëriñ Saaliw jottali te jannatul maxwa la nu nekk te ci laa fente woy wi loxo ja kaw ànd nañu ak Sëriñ Saaliw borom jannatu awu leen mu riire riire loxo ja kaw ànd nañu ak Sëriñ Saaliw borom jannatu bii dëpp ñu te duñu daay borom jannatu Sëriñ Saaliw woy ki ñu ne borom jannatu sunu xol yaay ki ko fees borom jannatu ay Sëriñ Saaliw ni ma la bëggee naa xuma sax lu ko warale bu fi woon sëriñ naa xuma sax lu ko warale ni ma la bëggee foo naa xuma sax lu ko warale naa xuma sax lu ko warale Sëriñ Saaliw ku ko am yow te doon nelawale Sëriñ Saaliw ku ko am yow te doon loxo te kaw ànd nañu Sëriñ Saaliw borom jannatu su leen taxaw magal Sëriñ Saaliw borom jannatu saali xaat yi jaayu leen borom jannatu waaw ànd nañu Sëriñ Saaliw borom jannatu duñu def ñun te duñu daay borom jannatu Sëriñ Saaliw mooy ki ñu ne borom jannatu sunu xol yi yaa ci ko fees borom jannatu Sëriñ Saaliw ni ma la bëggee rey naa xuma sax lu ko warale ni ma la bëggee rey naa xuma sax loxo dagaw tey ma sant la Baay Saal ndaxte moo ma war Baay Saal sant mooy indi doon leen alxuraan ba ko wax tey ma sant la Baay Saal bëgg Sëriñ Saaliw jaayoo waaw yow mi bëgg Sëriñ Saaliw woy wi yaa ko moom ana soppay Sëriñ Saaliw woy wi yaa ko moom yéen ñi bëgg Sëriñ Saaliw woy wi yaa ko moom ana waa jannat waaw sani xaat yi jaay ay Sëriñ Saaliw ni ma la bëggee for naa xama sax lu ko waralee lay daan waaju la wantoo ñàkk muur ku wala dugg mu def ca wóor moo di ñareeri jébbulu Allah yami yëpp di laar ndam laa ngi nii amul ku ku lekk naa ba man di teer te aljana ko jublu ana borom Tuubaa ma ngir moom rek atan yi de nga seew ànd ak borom Tuubaa tey na mbaam ana Sëriñ Tuubaa day na mbaax ngir moom rek atan yi de nga bu ko sëfee kenn lu baax ñëwal ba Tuubaa jébbalu borom Tuubaa am na àdduna Mudu Mbakke yaate ñu takku zawara deful ñu rek si fële yow Bamba lu ñu jéggalu Mudu Mbakke yaa tax murid yi am sago
yow daam lu ni xalaat nga may nu ko lu njëkk sax nu diis la ko waaye baay daam jaaraama Ahmadul Xadim am nga si waatul kabir yonent bi moo la jox la wóoree moo tax nga woote ñu fugu àddina sa biir Cheikhul Xadim ki amuna wutal maram bàyyi Sëriñ Saali woo ëpp naa wutal maram ku weddi laaj tubaab ya ñoom mujj def ko seen borom jaaraama Ahmadul Xadim boobu yelloon na ko loolu rafet na lool maa gànn seen maam ak Mori Fall sunu maam ña nga àndoon gàddaay ca Madina bi ma wax ay arab lañu foofu la ñu bàyyi ko di dox ba Mbakol bi nu ëgsee sa maam maa gànn moo njëkk ni gëlig naa gëlee ma koy def sama maam Mori Fall ànd ak Amarka ba maanu Serigne Saliou si yëpp dat ak seen soxañ bi mu ñëw sanc kër Makala gii muy Makala Jaxate loolu yow yaa tax ma jóg jël sama kàddu ndax maa gànn mi ma dégg ndax xam ngeen ni sëñ Saliou Touré moo ko soxna Mati Jaxate nii jur sëñ Moustapha Saliou mu baax mi ak soxna Waalo soxna Mati ñoo bokk wenn anta xumoo maa gànn di seen maam loolu moo tax ma jóg sama maam maa gànn biraan sëñ Tuubaa nee na bu dul woon man di moom borom photo bi nga xam ni lay sëkka misi di kii kenn mës a gis ku mel ni moom maa gànn biraan ngoogu noo ngi ñaan ci dara ji sëriñ bi maam yooyu yaa doonoon ñeent fukk ak ñaar yàlla barke bu wàcc sa kaw dara jëy Xaadimu Rasuul bokk googu rek ma yëkkati jërëjëf jërëjëf si yaa baax Samb yaa nekk ki ñaan soxna bi de mii ngay wax ay maamam day ndeysaan nga ñàkk ñaan rek sa maam day bëgg na ci yow si yàlla nga gudd fan yow am murid nga Ibra Samb soxna bi doxul ma teraanga ji nga jox sëñ maam moo rëy na kawe na ci ñun yow boo ñëwoon toog rek joxe woo benn teraanga sunu xol day sedd ndax lu sëñ maam moo nekk nga nekk ca ak moom soxna bi doxul ma ñi nga àndal ñu ngi lay sant waaye jant moo xam gépp bi doxul moom su jógee mu jóg nee na jant moo xam gépp ñoo ngi àndandoo di sant bi doxul moom ndax soxna bi dañ koy jiital te fakkastalu leen Binta da leen a jàppale képp kuy jéegu jànnatu Binta jàppale leen ar bu mu jógee këram ngeen di ne doo leen jëpp doo leen dàq doo leen torox nee na ñu ngi lay ñaanal looy wut jànnatu yàlla na ko am barki Sëriñ Saliou barki Seydina Muhammad jërëjëf. moo ngi tuut dafa am tuuti lu ñu bëgg a leeral rek ci cër bii ñu jox soxna Binta bi jàll ci moom gerte lañ ko def li tax ma ci profité mooy dugg gi ma waroon a dugg ci mboolem kër yi cër bii mooy jox bi damaa xam ne mooy kër yi barke alxuraan ndax saa bu wootee mboolem buntu kër bu ci nekk rek boo geesee gis ko kon suñ ko cëralee bis bi damay ragal ne yàlla xam na ne ci li ma jàpp man sama xel mu gàtt daanaka dugg naa buntu kër yëpp bu fekkee ne nag dëgg li ñuy woote dëgg su ma ko tuddee bis mel na jantuma waalaa ko tuddee kon du jar may dox ak sama tànk sax dugg ci kër gi la soññ ngir moom mii li ma jubloo wax mooy ñi jàpp ne dama faa waroon dugg te dugg ma fa rek moo tax may leeral wax ji nii ne foofu rek laa ko teg ndax jàpp naa ne bu ma cëralee kenn ci jantu gépp rek maase nañ ci bokk moo tax ma defe ko noonu mooy soxna Ndeye Jaxate ba ci soxna Awa kon te bu déwénee noonu rek lay demee ndax nit amul lu dul ay dëkkam tam rafet lii may wax nañ gis tal taxut bëgg sama bis bi jàkk taxut barke Cheikh Amadou Bamba nit intérêt taxul Sëñ Tuubaa rek moo tax kon Binta sunu xol sedd na lool jërëjëf muy sant sëñ Mamour laa la waxoon rek laa lay waxaat sama xol a sedd ba mënuma il faut ma jooy ndax sama xol dafa sedd sëñ Mamour fas wi nga war laltaay bi nga ko laltaay day laltaayoo bien
te ku war fasu naaru góor laltaaye ko laltaaye bien di ko dàq da nga sori de sëñ Maam Mor doxal barki sëñ Baara dara doo la fakastal sëñ Maam Mor lu la nar a fakastal teel na ko Sëriñ Tuubaa téye ba du ko gis sëriñ Maam Mor kon jànnatul ma waa gépp sant nañ la sëñ Maam Mor kontaan nañ kër bi boo geewoo gis ñu sëñ Maam Mor sant nañ la bu wér a wér a wér gote nga ci nun de waaye dañu sa xol dafa seet bii ndax day dund li tax sa xol seet ci yow da nga ñu koo jox lu yëg jën boo xam ne si ni genn donc soxna Binta mii nga ko moom it daanaka mooy loolu ndax kër gi boo li wax foofu daanaka dugg nga ci kër gu ne ndax soxna Binta bu wootee kër gu ne kenn dana fa génn wuy ci soxna Binta dama leen naan soxna Binta seen sëriñ ndax loolu lépp li ko waral ak yëgam la ak mbaaxam kon sëñ Maam Mor soxna Binta sant baax a baax jërëjëf jërëjëf soxna Awa wallaay ndeysaan soxna Awa ak soxna Assa benn lan mère Dieng mii nee na boo waxee soxna Awa ak soxna Assa dana ko yóbbaale moom mii la yónnee ndax dafa tawat yàlla ko yàlla yëkkati kooku sama xarit la soxna Awa mii comme ni ñuy waxee soxna Binta léegi rek dañ koy waxee sëñ Maam Mor bis bii du ci cër la nit mukk koo xam ne bayu la xel kon teraanga ji nga yëkkati di ko jox sëñ Maam Mor ci kanam mu nawle bi yëpp yàlla na doon ay milliards et milliards barke Xaadimu Rasuul suñ xool sedd na bu baax a baax a baax a baax soxna Assa mi nga xam ne moom tamit moo yebal suñu yaay ji sëñ Maam Mor soxna Assa ànd nag mère Dieng mi ànd nag mboolem ay mbokkam xale yëpp soxna Awa mi ànd nag ay mbokkam yow daal sëñ Maam Mor ñii xawma loo leen lebal waaye fay nañ la ko ndax toogaay bi yàgg na lool te boo kenn yokkutut soxna Awa bi boo neexoon dem waaye daa toog ngir jëm yàlla ak xasida yi kon yàlla nga gudd fan yàlla nga wér yàlla nga am jàmm teraanga ji nga ko jox sëñ Maam Mor yàlla nga dund ba say sët di la ko defal barke borom Tuuba waaw sant day bu dund sëñ Maam asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaare sëñ Maam Mor mi mënu ma kaa ñàkk a sant ndax Maam Mor ba muy xale bu ndaw tey man ak moom Maam Mor damay ñëw fekk ko mu tëdd ca këram ak seen waa kër ak soxnaam su ma dikkee ne ko yaa ndey ana Maam Mor mu ne ma Maam Mor a nga ne ca néeg ba damay dem jawali de du ma ne kii la soxnaam yaa nga ne di ma seere du ma ne kii la du ma la naan damay dem jawali ca Maam Mor dikk na ko Maam Mor jugal mu jóg su jógee ma ne ko sama yére bi laa bëgg nga ñamal ko ba ñawal ma ko ba muy ñaw day jóg topp ci man dem ñawal ma ko ba mu baax barki de moo njaay bi nga xam ne nii dama feebar sax ci la mujjee Maam Mor dama jeedaa génn ñu wër taxi amuñu ko heureusement ñu tombeek Maam Mor taxaw fii jeedaa ne Maam Mor de ma ne ko Maam Mor de bu yëgee ne dama feebar dina ma yóbbu jeedaa di ñëw ci Maam Mor bi mu ñëwee Maam Mor toggut waa këram sax Maam Mor noonu la tourné oto ba dem yóbbuñu hôpital ba mu demee dafa toog xaar ñu yàkkamtiwuñu taxawuñu defuñu dara toog xaar ñu ba jéenaan Maam Mor moom sax anamu mu toog xaar ñu ba ma faju ba pare ba dal naa samp biteel mu toog ba xaar ba ma faju ba samp ma biteel ba ma pare Maam Mor doga tourné oto ba dog maa indi waaye ba ma ñëwee ba dugg sama néeg dama ko ñaanal xaas ñaanal ko ci barke sëñ Fall ak sëñ Salim Mbacke mi nuy yaakaar ñaanal ko ci ne ko Maam Mor balaa déwéne yàlla na nga am oto boo xam ne ni moo gën a rafet sa oto bi dàq ko gën koo tooy noonu laa ko ñaanal Maam Mor nag maa ngi koy ñaanal ci barke sëñ Fallou Mbacke lépp lu mu bëgg rek yàlla may ko ci barke sëñ nii ma tëddee nii damaa feebar fan yi yëpp damaa feebar kon bis bi du demee nii kon bis bi dina romb nii waaye fan yëpp damaa feebar ba nii tay laa jóg tay kese laa jóg Maam Mor nag maa ngi koy ñaanal ci barke sëñ Fallou Mbacke lépp lu mu yéene yàlla may ko ci jannatul maxwaa gi ab 4x4 lañ jël jox ko addi Serigne Touba nga ñaanal ko ñaanu xaas man nag damaa bëgg nga ñaanal ma ñaanu xës xaas day am xës am ñaanal ma ñaanu xës waaw mi ngi noonu Thierno nee naa la léegi dama doon nelaw dama sonn tëdd fee doon nelaw moo tax bi ngeen may woo may dallu yaram nag bu sonnee dañ koy tëral nag Serigne Cheikh Ndiaye maa ngi lay siyaare baax sëñ Cheikh borom xalima gi yal na yàlla guddal saw fan du ma jóg ci di ko wax diiru bi yaa ngi koy def ma di ko wax da nga déglu aajo
da nga taxaw ci aajo da nga faj aajo di téere bi sëñ Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Soyibu borom jaalibatu urjusatan habidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi samaytaha jaalibatal maraqibi fi haajalin ka haajalin li raqibi ah waxtu wee xat waaye kon ma àggale ko waaye daal na nga xam ni waxtu wee xat waaye kon ma àggale ko waaye yaay borom xalima gi yaa doon sa xalimay maam barke borom Tuubaa déggal ki naan day wayaan kii moofu la ab ragal la ko maye technicien maye ma ñëw njaase nga ne maye ma ñëw di nuyu Mamor kenn ci yow xool ma ci bët kenn ci yow Serigne Modou Kébé mii waaw kay fiyaat laa ilaha illallah kii Serigne Modou Boussa Dieng lañ ko tuddee kii bàyyi ma daa taxaw ci gis gi di waxtaane Serigne Fallou Serigne Fallou nekk ci biir muy borom sit bii kay fiyaat tàngam lu wut sunu itte dara moom Serigne Modou bii Kébé yal na yàlla guddoo saw fan ci barkeb Serigne Modou Boussa Dieng Serigne Modou Boussa Dieng lan la tudde moom Serigne Fallou Mbacké li fi sa bàyyi woon nga nekk ca sëñ Modou ma nga ca la ko bàyyam bàyyee woon xalima ga daaja alluwa ja di faj aajooy jaam ñi sëñ Modou Kébé yal na yàlla guddoo saw fan Kébé njugo Ceerno waxtu weexat fu ñu jëmaat di nuyu jànkati xasida yi Alaaji Ibra Samb yal na sa jàmm yàgg Sëriñ Muntaxa noo ngi lay nuyu di nuyu Njaase sama féete di leen ñaa bëgg Sëriñ Mamor ñoom bu ñu sañoon sëñ Mamor ay dakkale oto ci jàngkat yi wax naa dëgg wala waxuma dëgg waaye di leen wax bu ma fekkee wax naa dëgg ngeen ma wax nga dëgg yéen bu ngeen sañoon lu jàngkat di am Mamor Thiam dana ko am Mamor nag lu ne nga ko mën a waxal waaye lii moom yàlla def na ko ci moom mën naa jàng yaru na barke sëñ Saliou Mbacké mën naa jàng yaru na xam nga tànd bu toll nii ba jàngi tàmbalee ba léegi ñuy jàng di waxante lu baax loolu sa jukko la ma la waxoon barki démb rek jàngi Ceerno boobu yi li nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyee te jig na la waxuma la 4-4 waaye tabax kër ba mu àgg nu jox la caabi ji jomb la te yàlla na ko Serigne Touba defal ci barke Sëñ Baara mi nga yaakaar aja kon soppe yi nu muy demee sa waajaa ngi nii kii borom kërës gii ngañ njaay yal na yàlla gudda saw fan photo bi nag Serigne Baara borom kàddu gi moo ci nekk Baara Aminata ak Moustapha Aminta loo xëri maam bàyyi Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke borom guy mi nag Mbàkke Kajoor ñu woon ko photo bi kay fi yaa nee na nga woon ko photo bi photo baa ngi nii sëñ Mamor nekk nii sëñ Mamor nekkaat nii sëñ Baara ngi nii sa sëriñ yàlla jox dañoo bëgg nga bég léegi nag Baara nag xanaa danga ci wax dara nag bégal soppe yi ci photo bi Baara rek laa wax wa mulku ak malakoot fi ara jabaroot waa jundulaay ñu ngi jiinal Sëriñ Baara waa mulku ak malakoot Sëriñ Baara waa jundulaay jiinal Sëriñ Mamadu Lamin képp ku dem siyaare Seexi Baara mel ni ne dem nga ca bawoon Sarsara ku dem siyaare Mamadu Baara mel ni dem nga ca bawoon Sarsara sama rakk jee maa ngi koy siyaare moom it muy Basirou Bas bari bagage jàmbari sëñ Modou Ablaye Mbackeem sëñ Moustapha Basirou Bas ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay Bas bi bokk nga ci ñi fi jëkk ndax yow da ngaa bëgg sëñ Mamor suñu waxee nga ne Mamor Thiam daa mën a jàng nga ànd ak sëñ Bas Ibra Samb sama gi nga xam ne barki dem wax naa ko ba ngay tàntal dawr mi ne mu di la ko jàngal Bas boo ko bëgg a jot dang naan ko moo Ibra Samb am njàngam rek nga gis kanam gi sensé mi ngi nii waaye boo nee Ibrahima mën a jàng loo mu yor mën na la koo jox nee naa ko nag Ibrahima moom ba mu demee Makka jàngal naaree ba naaree yi daanu naaree yi jooy taalibe maam Cheikh Anta borom Darou Salaam ak gaawaan bi Ibra day jàng ba naari naan wa hanta hillu wa hanta wa kayfa kii li muy jàng noonu di ko wax ci arab waaw bàcc sama jarbaat yow sa kàddu mën naa la koo jox nga wax aca kon soppe yi ñoom it ñooy décoré ba tey sëñ Mamor kon waxal kàddu yi rek damaa bëgg ma jël
waaw kay salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di siyaare bu baax tey ñaan ci barke sëñ Touba fii képp ku fi teew rek suñ borom faj say aajo ñun ñi nga xam si ni nag ñoom nga gis ñu jigéen ñi yéeg ba wàcc ñun ñu yéeg ñooy àndandoo di liggéey di jàppale sëñ Mamour ci xasida yi sëñ Touba yi nga xam ni ñun muy taw muy naaj ñu ngi ci wetam mu jàpp ñu rek te sëñ Touba tax lii nag dañ ko indi muy loo xam si ni dañ ko indi ngir di ko jox cadeau kon sadda dajji ko xool waaw dajji ko waaw dajji kii daa amutu tàmb xale kenn yoru fi faam kay ku ko loolu waaw kay ba tey ab góor kenn yoru ko fi taal leen téléphone yi waaw doxuma lu mu doon waaye baax na dan koo emballé ba ki ko doon jaay sax dan koo emballé dan xamul lu mu doon waaye kii boo anta wala di mënoo koo daj ndax li ci nekk daa fort Nooru Daarayni waaw xasida ak Nooru Daarayni xasida gi daa guddi waaye kon ma jàng xaaj bi waaye comme guddi na su ma nee Nooru Daarayni da ngeen xam ni mooy xasida ga sëñ Muntaxa di jàngal Cheikh Saliou Mbacké ajuma bu jot xasida gi ñi demoon Poroxaan xam na ni sëñ Hamsatu Mbacké sëñ Muntaxa jox na ko ndigal ci xasida ak Nooru Daarayni gi kon mat nay jàng soppe yi jox ko sëriñ Mamoor boole ci montar bu rafet boo xam si ci biir gi oro ci nekk ak jamaa loolu mooy sëñ Mamoor yow fooy doxati del dox ci heure del nelaw heure di yeewu heure di lekk heure di sangu heure di waaj heure yow sa ñëpp léegi nay heure am nangul Nooru Daarayni ba tey gars yi bàyyeegun de barke sëñ Tuubaa dajj ko waaye li mu sol de xanaa nu mu ko ciy tegee de mooy problème jesneer xaftaanu jesneer tegal ci sa kaw ñu ñëwee ko wëñ gu giri duma bàyyi dara ak dàll yu giri marocain dàll yi 17000 lay jar ñu ngi nii caaye la caaye ñoor soppe yi jël ko décoré ko Serigne Mamour Thiam lii nag day firndeel ni ñoom la daloon waaja Mamour dalu la waaja daa woote ay jàng barke Borom Touba jàng yëpp baas bi moo ëpp sa baas bii léeg-léeg mu ne ma géwal soññeel ma soññee waa koñ bi génn si leen ma nekk fa ak borom rajo ya ak jarbaatu kay jàng bi ma demee ba ci digg bi ma ne ko waa sawaay noo demee ak waa koñ bi mu ne ma mais koñ bi nag dugguma ci ñoom ma ne ko moo tax duñ dugg ci yow barke sëñ Modou Ablaye Mbacke boo duggoon ci koñ bi waa koñ bi dugg ci yow nag sa waa koñ ñoo la bëgg say soppe ñoo la bëgg yow foo jànge am fa ay soppe loolu la yàlla dogal bàtti mii ndijaayam mooy président communicateur di Modou Mbaye Ndiaye jóge na fi léegi te sonn na kër sëñ Moustapha Gueye la nekk keneen noonu sëñ Mor Samb noonu waaye soppe yii li waral boo wootee ñu ñëw dina taxawal foo xam si nekkoo fa xasida yi borom Touba yii la Mamor yal na la yàlla bàyyeeg sa soppe yii liñ bëgg ci yow amaguñ ko de biyee màkk jox la ko fii nga siyaare ji yonent bi del siwaat fii woote ngan gi ñoom ñëpp di ko sagoo ndax yow nag sopp la daa neex ndax nag yëf yi nag ku sa baat neexut baal ku munta jàng déggoo baal wax naa dëgg di xasida yii nañ ci am fulla ku sa baat neexul baal soo munta jàng baal bu fekkee da ngay jàng di mer baal yow nag da nga koy def daa neex yow da ngay jàng mu neex
ba noppi yàlla may la am maam Cerno mii bu nekkee ca ginnaaw wax lu neex comme yooyu muy wax noonu naan jëlal maam waaw yooyu noonu dafa am solo yàlla na yàlla guddal soo fan ci barke borom Tuubaa bismillah ba tey kon soppe yi nee na la nga defoon fee rek nga defaat ko fii Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni soppe yaa ngi nii Nuuru Daarayni Nuuru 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 Daarayni soppe yaa ngi Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni soppe yaa ngi Nuuru Daarayni Nuuru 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 Daarayni soppe yaa ngi Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni soppe yaa ngi Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni soppe yaa ngi Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni soppe yaa ngi dindu dengi dinu safoon Nuuru Daarayni Nuuru dengi dinu safoon Nuuru Daarayni bëgg nu te Yàlla taxe Nuuru Daarayni yéen ay jàmbaar Nuuru Daarayni bàyyi seen Ndakaaru Nuuru Daarayni Alaaji Fallu Nuuru Daarayni Mustafa Masamam Binta Nuuru Daarayni Baye Góor Nuuru Daarayni Bara Saamu Sëñ Bara Nuuru Daarayni Bara Saamu Sëñ Bara Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni soppe yaa ngi Nuuru Daarayni waaw Daarayni jagaloo sam Nuuru Daarayni Nuuru Daarayni soppe yaa ngi Nuuru Daarayni soppe yaa ngi jërëjëf Thierno bismillah ñu ngi dellu di siyaaraat waa bas bi yëpp rek bàyyiwuñ kenn ci kàddu Nuuru Daarayni gaa yi ñu àndal yëpp rek ci liggéey bi di siyaare ñëpp teewaay bi liggéey bi mu commencé ba tey rafet na lool Mame Thierno ñu ngi lay siyaare baax a baax Alaaji Jaaw ñu ngi lay siyaare baax sëñ Mamour mii dañoo ànd ak moom ci liggéey bi lu yàgg du tey liggéey bi bañ ko tàmbalee yàgg na lool ku nekk xam na ni mu doore woon ba fii ñu egsi nii te Sénégal daa nekk loo xam te ne nii maanaam tàmbali fi dara yomb na waaye yeggale ko moo jafe moo tax suñu fàll ñeenaa ñëwuma ki tàmbali ki yeggale laa ñee tàmbali fi yomb na lool waaye yeggale moo jafe liggéey bi nag nekk loo xam te ne nii dañ ko séq ak gaa yi nekk ci liggéey bi am gor loo nekk ay niti gor lool ay jaayantekat lool nekk ci nag ñu leen di sant
ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. sëñ Ibra Samb bisimilah sëñ Ibra Samb. waaw liggéey bi boo dee xool ëpp na nii waaye boo dee xool jom moo tax liggéey bi tool yi boo gisee nga yaakaar ni ñu ci nekk ay centaine de personnes ñoom ñoo yor liggéey bi te yàlla xam na ni fit ak jom rek moo eggale fii liggéey bi ay jaayantekat yoo xam te nii ku nekk yàlla xam na ni bis bi taxawee ku nekk danaan mën naa def nangam da ngay ku nekk rek danaa mën maa def lii maa def lii maa def lii loolu bokk na ci li nga xam ne moo taxawal bis bi yàlla xam na ko waaye bu doon lu ñuy di daw wala ñu négocier tuuti rek yàlla xam na ni mën nañ ci am ay xel ñaar waaye jaayantekat yoo xam te ne nii sëñ Mamor mi nga xam na liggéey bi barki alxuraanul karim duñ fi nekk di cité tur waaye yàlla xam na ne ñu nit ñu am kóllëre ay nit ñu gore ñu am pas-pas sax ñoom ñoo yor liggéey bii nii barki sëñ Tuubaa wóor na yàlla féete diwaanu Ndakaaru Mauritanie Italie fu nekk ci biir réew mi yàlla xam na ko liggéey bi ku nekk mën naan la ku nekk da ngaa ŋànk fi nga ŋànk rek ni man sama côté maa koy sottil tax ba liggéey bi egsi fii nii kon nag loolu ñu ngi ciy sant ñëpp di wax ni liggéey bi nii dong la demal maa ngi ñëw la ku nekk fi nga téye rek boo jàppee ne maanaam bis bi boo jàppee mu baax rek maanaam lépp day normal ñu ngi sant ñëpp di sant suñu Moustapha mi nga xam te ne moom mooy coordonné liggéey bi sëñ Bàcc mi nga xam te ne mooy suñu mag di dellu di nuyu kuréel bi bu baax a baax comme niñ koy waxee rek waaye sëñ Mamor jàppal ni kuréel bi moom toujours ñu ngi sa ginnaaw loo yëkkati rek loola loo wax loolu la ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.